الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى أبدا الحمد لله على الكتاب مع الشفيع المسيب العتاب بوك جوليتي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته seen mbokkum taalibe Mor Sall moo leen di nuyu di leen di ziyaara di leen baalu àq te di leen baal di ñaan sunu borom boole ñu baal di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi alxalifatul aam Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ñaan yàlla na sunu borom guddal aw fanam wéral cëram ba naal yii mu soobu ci liggéeyal ko maam ter ja mu àggale ko di ko ñaanal bépp julit waaye di ko ñaanal bépp taalibe di ziyaare bu baax a baax mboole waa chaîne YouTube KÉNAL AHMADOU noonu lañ jaar tamit di ziare waa TV bar officiel ak mboolem mi nga xam ni ñooy topp yóbbal bi ci YouTube bi di ko ñaanal jullit ñëpp waaye di ko ñaanal bépp taalibe di wax ni ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di dolli ci sant gi ñu ko doon cant da nga xam ne sant ko def ñoo war ci bépp mbir mi alhamdulilah ala kulli xaal waaye rawatina mbir mu màgg mii mu ñu defal mooy may ñu wér buñ fekkee weeru koor woor ko ci suñ kem kàttan ba tey jii moo war a tàggoog ñun kon loolu ak sant la goo xam ne sant gu wér la li ci njëkk mooy sant gi ñu ko war a sant ci wér gi ñu may ñu am ko te bari ñoo xam ni fekk nañ ko waaye amuñu wér guñ ko woore te may ñu wér guñ ko woore loolu dañ ko ci sant bu baax a baax a baax di ko ci ñaanit bépp jaam guñ ci def mu nangul ñu ko te fëlal ñu ko dencal ñu ko bis bi nga xam ni dara dafa doy mu jox ñu ko fi di wax ni weer la wu màgg wu tedd weer yu gën ci weer yi muy shahrul ayam muy shahru ramadan mooy tàggatoog ñun war ñoo bàyyi ak ay yóbbal yu am solo bokk na ca yóbbalu ragal yàlla ak di jëfe ndigal yàlla waaye yóbbalu di jéggul suñu boroom fuñ toll buñ ko tooñee ak buñ ko tooñul yëpp buñ koy fàttaliku ci di ko fàttalikoo ci mbir yëpp di wax ni ginnaaw bi nga xam ne woor na ko suñ kem kàttan ba suba incha allah ñu war a wari ci bisu dimanche bi muy ñu koy jéem a defee comme ni ko yonent bi daan defee rek ndax laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarjullaha wal yawmal axir mooy seen roykaay mooy rasulullahi képp koo xam ni gëm nga yàlla gëm bis penc ba te yaakaar ne ëllëg yawmal xiyaama tamit ak taxe am ko fa kooku mooy sa roykaay te yonent bi daan na ci def ay yoo xam ni digle nañu koy def bokk na ca zakatul fitri mooy joxe muurum koor bu ñu xëyee incha allah bala ñoo julli ji ñu fexe ba muurum koor ñu génne ko jox ko ñi nga xam ñoo ko yellool muurum koor nañ ko joxee nag ñii nee nañ kilo ak liibar ñii ni ñaari kilo ak liibar ñii ni ñetti kilo ak liibar waaye li ci gën a siiw rek te nit ñi ëpp luñ koy jëfandikoo mooy ñaari kilo ak liibar boo ko mënul nga xool lam tollool ci alal ci jamono ji nga joxe ko bu fekkee ceeb ngay génne nga xool lam tollool kilo bi ñaata la nga compter ko noonu ci xaalis jël ko génne ko joxe ko waaye tamit boo ko joxee dafa am nuñ ko joxe du ni da ngay ñëw rek xool kenn jox ko da ngay xool ñi ko yelloo ñi nga xam ñoom la lislaam digle ñu jox leen asaka jox leen sarax yooyu ñoom ñi nga xam ñoo gën a jariñoo ndaxte jamono ji seet na nit ñi li ñuy ëpp lu ñuy jariñoo mooy xaalis ndax di nga jël nit ki jox ko ceeb wala dugub wala lu mel noonu mu jël ko di ko jaayaat ngir di ko fajee soxlaam kon li gën daal boo ko mënee nga génne xaalis lu tolloog loolu muy jëf nga jox ko ngir mu jariñoo ko boo ko moom lit nga génne la nga am muy muurum koor muy ceeb ba wala la mel noonu waaye nga jox ko ñi nga xam ñoo ko yellool kenn borom kër bu nekk mooy génne waale waa këram ñoom ñëpp moo xam ku fa nekk kër ga dafa yewoo moo xam muy waajuram mu jur ko wala mu ñàkk ko jur ñoom ñëpp moom ci kawam loosa leen ko gàll mu fexe caa góorgóorlu baax te jéem a xam lu baax a baax suñu diine xam ni loolu bëri na waana borom kër yoo xam ne yor nañ kër lu mat fanweeri at te mos ñu koo xamee noonu ni muuru kuur ñoom ñëpp moo leen ko yoreel te loolu nag dañ ko war a gëstu ba xam ko ndax dafa bokk ci liy ñoŋal koor liy gën a yokk suñu aw yiw ci koor kon ñu bàyyi xel baax a baax di jégalu baax a baax ci kàddu yi di wax ni koor kon mi ngi tàggatoo ñu yamale foofu kon yóbbal yi di waxin ni yàlla ñu yàlla may ñu yàgg a fekk weeru koor taat mu ñëw mu may ñuy wér guñ koy mën di woor fuñ toll waaye di may jàmm ak salaam boo xam ne ni ko yàgg a fekkee te gépp jaam guñ ci def mu nangul ñu ko gépp rëcc ak bépp juute mu jéggal ñu ko ci barke tedd ki di ziar ñëpp di ñaan ñëpp jàmm
wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu